boy King Baba yi rek dak rap sa rappeur rawatina yow mi rab di ngale ko heut parleur lijeenti nan galé King Baba sax amna chauffeur ñaanal ñu jamm xamnañ ni ngaaka moy sa acteur yama gëna ñuul mala gëna lëndam waaw jinne la mbéj nga top saytané gëlëm ba faaw nek maçon ba dé mo ma gënal France maçon autorisé wu ñu faram maçon muy tuddu Bamba ci son get King Baba ba génné ci son ñun ñoko ngay rab di saga di mer ñun ñi rab di ré kuma ci faram maçon leral na sama sapal ok ya ko leral yow mal xiyam ku lay yàgg na xamne Baba Ndiaye day tangal même si ba mel tangal si jeel bam la bett kon King Beni mel loy dox di mer yak ñi lay get bi leene yeka na mon rek seen xol di bon defal li sa papa nga ka bok yaakaarun ci kenn ci ay publicitaire dund ci terre gor jigen dugg ci terre ren la yëngal ba ngeen fayé ko ayen mu jëndé ko seen jëng ci seen tambal yi ci lan ci la blende yu ndaw yi ñoko jaxé King Baba lañu wax bra